Assalamualaikum sama gars yi maa leen di siyaar bu baax a baax kese nekk rek ma di la jox sa wàccuwaay. mais nag dama ci dégg lu ma jaaxal ci sëfoor bi nga xam ne moom la ñu jël comme témoin oculaire waaw mais bu dee dañ ne scooter moo ñëw kenn sànni cocktail molotov bi ci biir dama yaakaar ne kooku lan lay def daw. dañoo taal benn bus maanaam gis ngeen ministre bi ni mu ko tuddee acte de terrorisme. chauffeur sans limite interrogé ko muy wax. dinaa si def 3 vidéos ma toppal leen ko benn par benn wax jii nga xamante ne chauffeur bi mu ngi kaa wax benn yanuwul maana impossible mënoo nekk. explication wu chauffeur bi ma déggee ci waat ne ay nit ñoo ñëw fëgg sànni cocktail bi ba pare dugg ci biir ramasser seen ay téléphone xaalis am na lu yanuwul maanaa ci mbir mi daal xam naa. surtout bi mu naan y a 2 morts. ñu ne ñii de mën nañoo xàmmee góor leen wala jigéen leen te yaakaar naa bu leen yóbboo hôpital dinañ xam ne góor la wala jigéen bi si des mu ne ñii sànni cocktail molotov bi dañoo dugg si biir yow nooy taalee ab taal bi di kaar bi di tàkk yow ngay dugg di sàcca. affaire bi kalaatee man si la profité noonu si tàkk-tàkk bi ma xuus noonu génn quoi bi ma génnee ñoom yenn gars yi pincé porte derrière bi xëcc ko mu ubbeeku. ñu dugg si biir oto bi avant flamme bi augmenté ñoom dugg nañ si biir oto bi jël fi ay téléphone ak ay sac bon bi ma taxawee. yow nga sànni cocktail molotov si biir kaar yow nga ñëw dugg si kaar bi nga ne daxal sàcc ay téléphone. naa sëñ Antoine ñun nag damaa yaakaar ne yaa yor suñu kaaraange biir réew mais am na loo xam ne daal tungoombul njariñ lu bari damay ragal daal dama lay ñaan daal mbir mi gën a wér lii ñuy wax daal ndax. maa ngi gis ministre ba dem fa di wax waaye ñi nga xamante ne image yi da leen génne ñu rey ay nit tiire leen benn dee boobu fan ngeen nekkoon comme te dafa am 2 morts dem leen hôpital ngeen identifier leen dem leen hôpital ngeen identifier ngeen wax seen tur ak seen tur njaboot ngeen dem introsé seen njaboot. ndax réew mi moom yàkkamti fi terroriste lu ne dégg nañ ko fi nag man nag amoon naa ci xalaat. parce que dama jàpp ne ku fekk parti politique nga tas ko ak organisation bu mel noonu di def bilan am at mu jot di amali réunion nga mën leen a infiltrer nga dem tas loolu en tout cas yow de réunir nga condition yi yeneen réew yëpp di duggee ci mbirum terrorisme man nag su ma sañoon loolu yàlla bu mu am waaye daal xam naa ne mbir yanu maanaa baax na ci loolu. damay bañ vidéo bi gudd mais toppal leen ko dinaa ko décortiquer 1 par 1 fi may jeexalee xool leen post Anita Diop 2 morts yi ñu wax sax affiché wu ko si defu ko si parce que ce que veut dire que ce sont parce que xam na ne ban si defee 2 morts ban demee dañoo topp affaire bi gars yi focus nañu maintien yàlla incha allah dinañu may ndam si loolu kase la jërë ngeen jëf.